alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim hasbunallahu wa ni'mal wakil salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafil alamin sayyidil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Amma baadu ayyuhal mushahiduna al-kiram fi télévision sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoo nu télévision bii di sunu Label TV mboolem fu waay ni ci gox yu fasantikoo yi ñu ngi lay jox loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu borom ci xéewalaat gi nu xéewale man ak yéen nu xëyaat fekke janoo waat man ak yéen ñaan sunu borom yàlla mi nga xam ni ku mu may nga yeggale yal na yàlla may nu yeggale weer week sunu sago ñu ci wére di yal na yàlla wéral leen ñu ci amoon ay jafeñ-jafeñ yal na yàlla teggi leen ko ñaan sunu borom yal na nu yàlla setal wicc ci barke weer wi di jeex ma ngay daw yal na yóbbaale sunuy bàkkaar waaye ñu ngi ci weer wi yal na yàlla defal ñu ci jàmm ba nu yeggale kook sago kenn bañ a tabaarkalla am jafeñ-jafeñ ziyaara kilifa diine yi ñaan sunu borom yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi ñaanal wayjur yi yal na yàlla dëgëral seen taxawaay te barkeel njaboot gi gërëmati mboolem ñi nga xam ni ñooy safoo sunu Label TV sant leen safoo gi ngeen koy safoo yal na yàlla jaar ci safoo leen yéen it ba defal leen teraanga gërëm bu baax directeur mi nga xam ni lépp mooma ñaanal ko borom bi yal na yàlla taxawu ko fa mu nekk macha allahu rabbi waaye ziyaara bu baax gërëmit madame Silla nga xamante ni tabarfakallah Adja Aïda yal na yàlla jàppale ko biir ak biti moom it waaye gërëmit tabarfakallah personnel bi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaawam taxawu liggéey bi ba mu yànj ba rafet nii ba kenn ku nekk di gërëm di sant lépp ñoom la du ñun ñi ngeen janal waaye ñoom ñi ca suuf la ne ca liggéey wa te kenn tegu leen bët ñu teg ko ci loxol Médoune ziar beeg nuyoo bi mu yóbbaale mbooleem njaboot gi ci ginnaawam yëpp ànd ak moom ci liggéey bi ñaan yàlla na yàlla defal ñu tawfiix ci barke weer wu tedd wi ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee mbokk yi diggoon naa leen ko ne wala noonu Oustaz Ousseynou Diop bu Ceeskaay dana dellusiwaat àndaat ak ñun ci sunu émission Jilsatu Nabi waaye démb ñu doon waxtaanee ay alquran wu am solo nga xam ne mooy weer wi ñu nekk tedd nga gi ci ne li koy gën a wane rek aaya wi taraanga yi ci ne waaye ba tey rek ay alquran wi ñu yeggoon ci foo xam ne dama bëggoon bu xëyee mu ànd ko ñun gën ko leeral ba nu gën ko dégg te mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxra sunu borom teg ca ne na ngeen yëg ni loolu ma def wa ala alladina yutiquunahu ñoom fa fidyatun taam miskin waaye aaya wi dafa am ay sew-sew yu ci ne ma bëggoon rek Oustaz Ousseynou su nuyoowee incha allah ñu àndaat ci ndax am na koo xam ni dafa feebar jaare ci bàyyi bor yamu ca amee toppaatu ko dara am koo xam ni règle la gis am koo xam ni da doon tukki jaar ca dog waaye ñoo ñëpp sunu borom dafa mel ni daf leen ko jox ñu am ci sañ-sañ waaye Oustaz Ousseynou boo nuyoo ba pare rek dama bëgg sañ-sañ boobu ñu ci am après nu muy mujjee ak ñoom bëggoon naa ñu waxtaanee ko maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu al Oustaz Mouhamed Taha maa ngi lay nuyu di sof sama nuyoo ci sa nuyu. di wax ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu pour ñu mën a dugg mubashara ci aaya bi mën ko faram-fàcce. waaw kay Oustaz Ousseynou noonu tabaarkalla am na solo ndax aaya bi dañu ko soxla. ndax nit ñi dañuy dégg rek sunu borom nee na fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxra fa iddatun min ayamin uxra baat la bu xaw a tënku. min ayamin uxar baat la bu xaw a tënku mais lan moo tax mu tënku ba pare te maanaam dégg-dégg yi it xaw a jafe. ndax ku tukki mën nga dog koor ku feebar mën ngaa dog koor ku nekk ci règle mën ngaa dog koor mais après boo dogee koor gi lan moo la cay war. ok xam nga yàlla li Allah Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi daan wax mu ne yàlla ku njàccaar la lu mu def rek xam na lu tax dafa am baat bu ñuy wax taaxa ak baat bu ñuy wax wusxa bokkuñu laa taxmil alayna isran ak taata
ñaar yooyu bokkul. isran ak taa. xam nga baatu wusaha ak taata ñaar yooyu dafa am différence. heure boo gisee wusaha mooy yàlla lim la sant da nga koy def facilement te nga dese énergie. illa wusaha ca ñaan nga mais boo gisee yàlla di utiliser baatu maa laa taaxata la na mooy yàlla bu ñu sant loo xam bu ñu ko defee dañuy jeexal énergie bokkul. yàlla na bëggul koor nga def koo pare jeexal ci moo tax mu wutal la ne la képp ku feebar ci yéen wala nga tukki wutal naa la solution. feebar nag ñaar moom tukki it ñaar moom feebar bi nga xamante ni yàlla moom moo la ko teg muy dogalam ak bi nga xam ni yaa ko def ba feebar juddoo yooyu yëpp am na arte waaw te solution yi yàlla andi na ko. moo tax ci texte bii mooy nga xam ni ci lataif tafsir ci la bokk dafa mu ne anna li hazihi l umma fi shariati siyaami uswatan bil umamil mutaqaddimati nekkite yoo koor gi du ñun rek ñoo ko njëkk a def solution yi du ñun rek ñoo ko njëkk a def mooy yàlla defoon na ko ci ñi fi weesu mais yàlla izalatul mashaqati daf ko def ci ñun mooy daf ñu bëgg a dindil coona daf ñu bëgg a dindil coona seetaan naa ko fii sa benn émission boo xam ni Oustaz Adi wax na ko fi mu ne yàlla dafa def ngir loo xamante ni pour coono bi boo ko defee rek tane wér gi tawat yi amoon ci yooyu yëpp yàlla defal ñëw am na ñoo xam dañuy woor sax yëg ne dañuy feebar yëg ne koor moo leen mën a saafara dëgg la loolu nag dogu la laaj mais képp ku tukki te fi nga tukki amoo fa soxna amoo fa kër amoo fa ndey amoo fa baay wàccuwaay jafe na ci yow dogal sa koor loolu islaam moo la ko may muy njàngale Seyduna Muhammad foo war a wàññee julli rek am nga droit waaye nag wa an tasuumu wa xayrun lakum waaw loolu ma ci bëggoon a jaaxal loolu nag moo ci nekk man foofu laa doon dem ak mel ni galgal la waaw loolu jaaxal na mel ni yàlla def ne dog leen ba ci yàgg mu ne boo leen wooree nag moo gën waaw dog leen ba ci yàgg ne woor leen loolu lu tax li tax mooy gis nga am na nag sew sew yu ne foofu boo jógee woon tey Sénégal di dem Arabie Saoudite foofu sa koor dafay wàññeeku ndax ñooñu bu dee da ngaa umee fii nga déparé koor fajaru dem sa koor dafay wàññeeku ndax ñoom ñoo la jiitoo 3 heures de temps su fekkee da nga jóge fii dem États-Unis sa koor dafay yokk léegi foofu am na différence lu tax loolu mooy foofu nag boroom xam-xam yi fuqahaa yi dañ ne su fekkee da ngaa manqué lu mat 4 heures de temps kon yow sa koor manqué na da ngay ormaar rek yeggale bis bi su koor gi jeexee nga daal di fay nga fay bis boobu léegi nag ñii su fekkee wari nañ bul ne man damaa départoon wooroon fële kon ñoom ñu ngi ci seen 29 man maa ngi sama 30 su boobaa islam am na lum la wax ñoom suñu waree da ngay wari suñu wariwul da ngay woor yow lan moo tax mooy yaa ngi ci seen nature ci ngay tënku kon yàlla ne képp ku tukki wala nga feebar wut naa solution soo feebaree nag waaw li la war mooy bañ a woor soo wooree ba loru ca yaa ko def sa bopp mais yàlla bàyyi na la fi énergie boo mais nag junj nañ ko ci yenn émission yi fi amoon mooy bu dee jigéen bu jël ëmb ngay ragal ne li sa biir mën na loru bul woor kooku nag doo def fidaaw doo def dara doo def fidya sooy fay bu dee jigéen buy nàmpal soo dee nàmpal dañ lay teg sanction wooral lañ la wax nga ne mënumaa woor di nàmpal su boobaa dogal soo paree da ngay fay mais boo fayee da ngay def fidya mooy heure bu ne da ngay joxe mudd loolu ki nàmpal lañ ko wax mais ki ëmb moom waxii la tout am ñu ne du leele am ñu ne day leele moo tax doo leele moo gën a wér kon kooku ñaar ñooñu lañ ko may ki nga xam ni dafay ndawee lool koor waru ko mais wér na ko moom war na ko mais wéru ko kon di jàngal xale yi koor am na solo koor waru ko mais wér na ko waru ko mooy su deful du am bàkkaar mais su ko defee am tuyaaba ñu fay ci ndeyam ak baay mi ko encadré mais képp ku feebar
waaw encore une fois ma waxaat ko te alxuraan wax ko dogal sa koor su koor gi jeexee nga fay mais li jafewul de waaw moo gën forcé de moo gën boo tukkee nag bu dee da ngay tukki wa anta suumu xayrun lakum kuy tukki di jël vol nga woor na dafa gën oustaz Adi waxtaan nañ keroog mu wax ma benn wax mu ne est-ce que léegi tukki yi sax est-ce que bokk na ci islam doon wax en tout cas ruxsa la de dañ ñu koo may mais nañ ko def rek parce que tax mooy léegi tak-tak nga dugg Cees ci péage bi muy tukki boo dul amee coona laa wax maanaam tukki boo dul amee coona islam moo la ko may waaw rek kay maam est-ce que fa man shahida minkum shahra falyasum la waxoon da nga woor waaw léegi nag ba pare mu ne wa an tasuumu xayrun lakum est-ce que kon tukki boo dul amee coona waaw est-ce que jar na dog jar na ko ngir def sunna Seydina Muhammad ndax ku doyadul sunna bu yàggee nga doyadal farata en tant que yonent bi moo la ko may te moom mooy modèle bi moom mooy suñu xudwa mooy suñu uswa def ko rek même bu dee fii nga jël vol dem bitim réew def ko bu dee fii nga jógee dem Ndar dëkkoo fa amoo fa kër di doxi soxla def ko mais ki ko deful tamit deful bàkkaar ok waaye dafa doyadal sunna yonent bi rek ok su fekkee ne loolu moom moo gën ci moom waaye léeg-léeg di nga dégg léeg-léeg oustaz nag ku la wax nii man gis nga bu ma dogee ànduma ak nit ñi ci koor gi su ma ci amee ay bor rek damay am problème fay non loolu waxin la rek waaw non xam nga da nga koy dégg da nga koy dégg waaw da ngay dégg Sénégalais mooy waxee noonu rek waaw da ngay dégg ku naan la fayantoog yàlla yooyu yëpp am na yoom sax waxu reewande la ñu baal ma ci wax ji ku toll na yàlla may la wér am ñëg ci hôpital yi am ñëg sëg ya billaahi nga dem moom ngant jot juróomi fan wala juróom benn nga ne du ma fayantoog yàlla te moom mu la joxoon la ko ku ma gis nga koy wax wax ju ñàkk teggin la te ayyaaman maadudaat waaw loolu fa man jëfewul kaana minkum maridan aw ala safari fa iddatun min ayyaamil bàyyi yeneen bis ya kay nga fay ko waaw kay daf la ko wax nag daf la ko wax ayyaamil uxar la waxate bi ñuy ñëw ci yoon bi dama romb ci banque bi am ñu taxaw ma am ku ma laaj ne ko gis nga nit ñi 2 heures de temps ñu ngi taxaw te kenn yàkkamtiwul te ci gab bi la ñuy xaar rek ñëw dugal te bu doon jullee néew ñu ne waaye taxawaay bi yàgg na nañ bàyyi ba dem kër ga allahu akbar 15 minutes rek ñu ne imam nañ kii taxawaay bi te yow yaa ngi taxaw fii maa ngi ko romb léegi bi ñu ñëw dëgg la dëgg la billaahi dëgg la ki ma àndal nii maa ngi koy wax billaahi wallaahi dëgg la kon am na loo xam dogu la rek dogu yàlla bu la mayee wér def ko su la mayul ngir xata-xata bàyyil ay amal uxar mooy yeneen bis ya bu ñëwee dafay soo fi defee leneen rek yaa tooñ sa bopp kon nag loolu yusra waaw mu ne laqad raaha fi faridati siyam haadihi lwujuha min rahmatin fa lahu lhamdu ala nicmati allati la tuxsa macha allah xoolal philosophie bi mu waxaat mu ne lii li tax yàlla def ko daf ko def ngir sàmmonteeg ñun suñu kàttan wax naa léegi ne la loo def desa kàttan loolu yàlla loolu la bëgg ci nit loo def jeexal kàttan mooy laa taaxata la na gis nga bee mooy wusaa bi mooy taax mooy loo xam da ngay dem ba jeexal énergie yàlla nag bëggul loolu ci jullit na dafa ñeewante jullit dafa ñeewante jaam yi kon heure bu la yàlla mayee lii soo jéggee loolu rek def loo war a def leneen lu ci juddee woon loolu dañ ko jàngat ci philosophie aaya boobu kon fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar loolu lañ ciy jàngat fa iddatun min ayaamin uxar mooy nga bàyyi ci yeneeni bëccëg nga jël la nga leboon mooy 3 fan laa feebaroon wala 4 fan laa gis règle wala dama doon tukki te xawoon naa am tuuti coono ci tukki ba def naa fa 15 jours wala def naa fa 6 jours wala def naa fa 7 jours bis yooyu daal dafa mel ni kon da nga koy lim waaw da nga koy lim de soo ñëwee fay rek da nga koy fay da nga koy fay waaw loolu laa bëgg mu leer parce que ku fayul boru koor nga tay ko topp sa activité àdduna fayoo ko ba koor ñëwaat waaw sunna li mu jàngale mooy dañuy aj sa koor fekk wàcce woo bee koor gi du dem léegi beneen bi kooku kenn pinidu ko ci dara de kenn pinidu waaw kooku bu jeexee buy fay day def mudd ndax dañ koy teg sanction beneen bi baatu mudd bëggoon naa xam mooy lan ok loolu mooy dédommage boo xam da nga koy def rek mu tolloo mudd comme ni ngay génne azakay muurum koor bopp bu ci nekk la mu war a génn loolu it ñu jàngale waale ko képp ko génnewul yonent bi ne dañuy aj sa koor ba keroog nga koy wàcc ki ko am war koo génnewoo ko noonu la ñuy def ki amee boru koor defoo ko dañuy xaar fekk wàcce woolee lii di ñëw macha allahu rabbi ki amee boru koor wooroo ko boo koy xayma nag fii ci xaalis mën nga jël rek 1000 francs waaw nga def bis bu ne dogal 1000 francs moo tax ku màgget lool
Cheikhul Haram comme dafa màgget lool dañ koy tegal rek 30 000 francs te 30 jours yi bis bu ne ñu joxeel ko 1000 francs bis bu boo ne xam ñu ne joxeel ko docteur yi xool nañ ko xam ni mënatul woor d'accord bis bu ne rek na joxe 1000 francs sew nag mu ngi foofu de waaw. Oustaz Ousseynou bu ma bëggoon xam naa ni temps bi nag njat na ma de parce que jox nañ ma signe bu yàgg woon na ma ni sa heure tabarakallah ñaari minutes ci desoon Oustaz Ousseynou foofu sew dafa nekk boo xam ni xam naa ni bëgg naa dinañ ci gën a détaillé ak jaam ñi parce que mu du boobu ngay wax ni ñu jël ko def ko fidiya kii dajale 30 000 ne sama yaay laa koy joxeel parce que mu ne ko kii est-ce que doo ko conseil wax ko ni bu mu joxe 30 000 yëpp benn bëccëg na ko teg bis bu ne mu joxe bis bu ne benn 1000 francs loolu lañ ko sant est-ce que loolu duñu leen ko gën a conseil ñu gën ko bàyyi loolu xel sax nag la sunna jàngale merci beaucoup bis bu ne nga génne dem joxe ji ko kay ci heure bi dog di jot waaw kay moom waxuñu mu nga jàpp ne dajale lii mooy dogam Merci. lii mooy kooram mat na Ok. nga dem joxe ji ko parce que même am nga droit jekk ko mais bu ko joxe waaw kay parce que nag li tax mooy boo joxee 30 000 yi far moom Tey- bu dee ci 15 jours tey yi nag jox ko yelloo yelloo ok parce que kenn warul joxe lépp nag loolu nañ koy gën a Loolu leeral kenn du ko gars yi parce que ku woor war la ñuy joxeel mu waaw, merci mais du ku dee ki nga xam da nga kaa joxeel 30 jours far mu dee ci biir koor gi nag Déedéet, yeneen jours yi déedéet. moom du mooy yooyu yu jar a bàyyi xel sama la sëriñ def na ma maye ka nga yéene soxol saraxe ka kayoo dénk ka nga wóolu leble kay fay bor azaka ka yàlla joxoñ mbokk yi azaka ka yàlla joxoñ waxtu wi dab na ma ñaan sunu borom yàlla na yàlla defal ñu tawféex nu fekkewaat suba ci barki sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Ousseynou Diop jërëjëf ci taxawaay yi Yow it ñu ngi lay jërëjëf ci ñaanal. disponibilité bi ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla taxawu la amin ya rabbal alamin boo toogee fii Thiès yëpp toog fii umma bi yëpp ñoo fi toog macha allah tabaarakallaahu ñi fi jàll ñëpp suñuy nawle lañ Alustaaz Moor gis naa ko fii ci jamono yi mu jàll fi xaaji Alustaaz Haadi Mbay jàll na fi ñoom ñëpp jàll nañ fi te ñun ñoo bokk li ñu bokk dëgg la suñu bàyyi noonu lañ nekkee woon ci biir Thiès moo tax Dëgg fi nga njëkkee Dëgg ñëpp a ci bëgg macha am allah na ñoo xam ne ci jot nañ ñu mais ñëpp a ci bëgg fi nga njëkkee Alhamdulillah. fi nga njëkkee rek nga war a njëkkee alhamdulilah boo njëkkoon fanaan fu dul Thiès dañuy xam ne njëkki nga fa war a njëkk alhamdulilah kon nag maarifatul asbab muinu ala tawilihi jërëjëf kon nag yow xam nga niñ koy doxalee doxal nga ko yal na yàlla gën la taxawu Amiin yaa rabbal yàlla defal la tawfeex Amiin yaa ñaan rabbal borom xam-xam yëpp yal na yàlla may leen ñuy wéralante bañ di werante Amiin yaa rabbal ndax al insaan wa nisyaan naaqisaani dawman wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Oustaz Ousseynou waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi noonu la tabarakallah seen jataay yi jirsatu nabi di jataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii rek ngeen koy amee di ci gis ay borom xam-xam yoo xam ni ñu am pédagogie lañ ñu mën a jàngale lañ incha allahu rabbi du ma dëñ ci di leen ko dig naan leen man ak yéen ak i borom xam-xam daañu ànd suba su ne wala léeg-léeg ñu xëy rek ànd ak yéen ñu nit ci suñuy waxtaan ni ngeen ko miinee ci seen jataay wi ñaan sunu borom yal na yàlla defal ñu tawfiix ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam kenn lu jàmm ñaan sunu borom yàlla mayaat nu fanaanu jàmm nu dajewaat ñu nag yéen suba incha allah ci seen émission jirsatu nabi di jataayu sayyiduna muhammad bi ñaan weer waa ngay daw yal na yóbbaale suñuy bàkkaar ñaan weer waa ngay jeex yal na nu jeex tàkk ci bàkkaar waaye ñaan weer waa ngay jeex yal na yàlla defal ñu fees dépp ak leer fees dépp ak yàlla fees dépp ak mbaax fees dépp ak njéggal fees dépp ak yërmande yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni liste ba muy tabbal aljana yal nañu tabbal te bañuñu ci tey génneeti bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ko janoog ñun ñaanal nañ la loolu te ñaan sunu borom nag mu dolli ci réew mi jàmm dolli ko ci réew yi ko wër yëpp ñaan sunu borom it kenn ku ne la muy yëngu yàlla na ko yàlla barkeel gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp isa aradtum salamatal ardi fattabiu muhammadan wa riwayatul umami mbokki maa ngi suba lay doonaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu